Cheikh Dame mu yor kaddu Cheikh yi tey soññee ci liggéey beeg màggal gi def na ko. kaddu yi ñuy fiy xaar borom Daarul Muxti gi nii toog waaye itam Serigne Xaadima yi nii toog jataay boo xam ne nag Sëñ Tuubaa ak Cerno toog ci jataay bi nun defaluñu yàlla lu jar jataay bu toll nii. Serigne Xaadima ngi toog maam Cerno yi def waxtaan bi jataay boobu tuutiwut. nun nag dañuy sant rek li may jiite ci sant bi nag mooy jëwri ñi nga xam ne sëriñ bi boole na ma ak ñoom muy jëwriñ Ibrahima Ndom miy toog jëwriñ Vieux Ndiaye Xaadim Bamba jëwriñ Mahmadan jëwriñ Cheikhouna jëwriñ Fat Diop daayira Maam Jaara waaye itamit jëwriñ Baye Abdou mi mujj ci jëwriñ yi ci àjjumay borom daaru te yooyu yëpp di kuréel yoo xam ne topp nañu suñu jëmm yu xeebu yi. su ma tuddee jëwriñ yooyu nag tudde naa mboole seen xuddaamu rahmaan ak nuuru jalal ak àjjumay borom daaru muy ñetti kuréel yi nga xam ne dañoo ànd di liggéeyal Cerno Birahim. moo tax bis bi tey damaa jël liggéey bi ne àjjumay borom daaru yéen laa ko féetale. loola nag doxin la ak pas-pas rek kon ñoom ñëpp seen jëwriñ yooyu ma tudd maa ngi sant ñëpp waaye tamit nañu xam ne liggéey bi ni ñu ko waxee rek la ñun ay surga lañu defuñu fi lu jar maanaam lu jar fet wala lu jar xuy sax defuñu ko olof dane jàmbaar amul ku ñu dimbale am. bis bu ne mën a Sëñ Aydara ñun de Mbàkke bi ñu booleeg sa murit yii saa bu ñu xëyee am kersa ndax bis bu nekk murit def loo xam ne sa xol day tàng jër bu suñu xol tàngee ci loola ñu xam ne lu ko raw doon nañ ko def ci kanamu sëriñ bi laata ñuy xam murit te sëñ yi mosuñu ko wan te ñun bis bu ne ñu wane suñu xol bu tàng mbaa lu ñu naqari ci liggéey bi moo tax Sëñ Aydara rek kay jàmbaar Sëñ Aydara moom képp ay jàmbaar. kon ñun ay jaam-jaamaan rekk la lu ne ci ñun nag moom la loolu Sëñ Tuubaa waxoon Cerno ne ko li matoon na li waroon a nekk ci taalibe bi yëpp def naa ko ci Cerno lu waaye di jàngati na ko xool ci borom daaru kon nag Cerno lu mu manqué rek Sëñ Tuubaa ko amut waaye kon damay gis ne Seexul Murabbi lu ñu manqué Sëñ Aydara ko amut waaye moom moo tàmbali ci seeni jëmm moo noppi ci seeni jëmm kon lu leen waay xeebee du ñoom lu leen waay xeebee rek du ñoom wala lu leen waay xeebee da nga koo xamut sa xam-xam dafa àggut kon nag ñu ngi sant ñëpp te xam ne liggéey bi ni ñu ko waxee rek daayira bi du daayira Cheikh Ablaye du daayira waa buun liggéeyub Sëñ Aydara la dafay wër ba tey jii mu gane si ci dëkk bi kon liggéey bi mobilisation bi du man ñoom ñii la góor yàlla yu baax yi rekk la kon ñu ngi sant mboole seen cheikh yëpp waaye itamit maa ngi sant waa buun gépp ñëpp ñëw nañ defal nañ ma fi lis jëwriñ Pape Ndiaye Imam Lo soxna Awa Gueye Sall bàyyuma kenn maa ngi sant mboole seen waa buun yëpp seen taxawaay rafet na bis bii nag dañu cee jubloon delloo njukkal Cerno Birahim mi nga xam ne man damay wax ne ñun bi ñuy jaayanteeg borom daaru bayti xamuñu woon ne liggéey bi fii la ñuy andi kon buun man lu ma fiy def rek borom daaru la ndax ñun lu ñu am moom la bu ñu xamee moom la bu ñu yëgee moom la bu ñuy dund moom la benn bëgg lañu amoon te jox nañ ko Cerno kon bis bi delloo njukkal borom daaru la waaye bis bi dañ koo jël cëralee ko laa ilaha illallah moo tax du mën a ñàkk foo de yëngoo nii mook Pape Ndiaye laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah yàlla poju mu sikkur la bu ñu mës a def
boobu ñu ngi leen di tërbiye ci turu yàlla dañoo ñëw ci man ne ma dañoo bëgg a sikkar ndax dañoo yëg ne ñii ni ñuy tuddee turu yàlla yu des na bay jooy sans wet boobu 24 décembre la waa fulku di ko taxawu ñu ñëw déema ne dañoo bëgg a yëg ci kaw may leen pour lan ñu ne dañoo bëgg a sikkar may lu ngeen koy doyee toog leen ba mat bu matee nit ñee leen di bëgg a dégg waaye yéen du ngeen bëgg nit ñi dégg leen fii ak yéen a ngi bëgg nit ñi dégg leen rek matagut ci yéen waaye bu nit ñi demee ba bëgg leen a dégg mooy sëriñ bi nangu na li ngeen di def moo tax tey bu ñu yëkkatee ñëpp bëgg ñu dégg leen te bu ñu bàyyee ñëpp ne dolli leen lii rek lañ bëggoon ci yéen mooy fexe ba teg seen ndab fu ko sëriñ bi dee duy ñun nag mënuñoo duy xamuñu géej ga xamuñu ndox mi mel ñamuñu sax waaye nag sëriñ bi dimbalee nañu dee nañu ne fii ku fi teg sa ndab dinaa ko duy xam-xam boobu doo nga tax ñu ñuy topp su boobaa nag ku ñu topp boo ñu joxee sa ndab ñu teg ko fu ko sëriñ bi di duy bu la sëriñ bi duyalee ba nga fees boo ñu rombee ni ñu jërëjëf lii dong la kon nag lii rek lañ ànd ak taalibe yi fexe ba wan leen sëriñ bi kon nag ñu ngi sant mboole seen murid yi ñu àndal Mbàkke yow yaa moom bis bi moom man lijjantiwuma ci dara lépp yow la seen Xaadim nag mënuma waxtaan wax ci moom ndax man maa ko bëggal sama bopp te loolu dafa jiitu Cheikhul Murabbi dafa jiitu du Cheikh moom nu boole waaw jiitu na lu yàgg mu doon koo xam ne doy na sëkk jëmmi Sëñ Tuubaa waaye doy na sëkk jëmmi Cerno Birahim bi nu ko xamee daaru ba fii may wax ak yow benn melokaan la am man damay wax ne man lu ma yëg ci Sëñ Aydara fu ma ko yëgaat rek sukk fa tàlla fa sama loxo waaye gis nga li may yëg ci Sëñ Aydara fu ma ko yëgut damay maslaak foofu gis nga dof benn yoon la jommi kenn du dof dofaat ñun dof nañ ba pare ci sëriñ bi dof nañ ba noppi waaye ñun Sëñ Xaadim dañoo yëg ci moom jëmmi Seydina Mukarram Sëñ Aydara bu sotti la amut ak wuute kon nag Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax ñoo ngi lay ñaanal saw fan gudd lool lii nga def sag bu rëy la sag bu rëy la ci ñun ñu ngi lay ñaanal